بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين bokki jullit yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñi ngi leen di dellu si waatal ci concours bi nga xam ne C3S moo koy def jëme ko ci mbindum alquran ndax manqué gum tàmbalee manqué ci réew mi ñu war koo def nag ci weeru Ramadan bi nga xam ne moom lañ jublu ci 2018 bi muy édition bu njëkk bi ñu toll nag ci wër daara yu mag yi nga xam ne nekk nañ ci réew mi nekk fi cosaan doon liggéey bu rëy ba nga xam ne modernisation beeg lii xew lépp ci ñoom la tàmbalee lu xew ñoom la kon nag ñu ñëwal leen tey jii ci dëkk boo xam ne muy Thilla Daraman Thilla Daraman nag li fi jaar ci ay boroomi xam-xam ñi fi jàng ci ay nit kenn xamul nu ñu toll ndax li ñu wax léegi nii rek muy taalu jàngu bii nga xam ne moo fi nekk xam nga ne lii lu cosaane la mooy fu ñu taale mat di jàng am na ñoo xam ne xamuñ sax ne loolu am na te taal boo xam ne ñaar téeméeri at ci ginnaaw nga xam ne fayut bu fayee rek bisub noppalu moo ñëw wala feet ci xale yi loolu lu ko gën a rëy yaakaar nañ ne ci histoire alxuraan ci Sénégal bariwut kon su ko defee kon xam naa ne dëkk bi ak cosaanam ak ñi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal nii ak ni mu tëddee dañuy jox sëñ Fallou Galas Sylla Thilla Daraman nga xam ne xam nañ ko ci xam histoire am xam nañ ko ci alxuraan muy yëngutu ci jaanib boobu ñu jox ko bu ko defee mu defal ñu ay leeral ci jàngu bi ak dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoo fi jaar ci ay kilifa mu tënkal ñu ci rek incha allahu ñu yóbbaloo ko buñ noppee dañ leen wan bind yi nga xam ne ay mag yu yàgg ñoo ko bind ci seen loxo muy ay archives yoo xam ne mi ngi fi ci dëkk bi ñu wan leen ko incha allahu taala mu doon lu ñuy yóbbaloo ci biir concours bi ak it ku bëggatee gëstu ci alxuraan ak mbind ci wàllu Sénégal nga xam ne ñun am nañ loo xam ne néew na fu mu am ci àddina bi su fekkee itam am na kon sëñ Fallou bismillah. Sëriñ Xaadim ñi ngi leen sant bu baax a baax ci seen dikk gi ngeen dikk ci barab boo xam ne bu cosaanu la ci alxuraan di Thilla Daraman nga xam ne fii la sampu ci xawaale 1700. di jolli ak leeram asluha thabitun wa faruha fi sama wa kama xaal maanaam fii barab la boo xam ne samp na ci alquran waaye ay ceeñeeram aki banqaasam law na ba àgg fu ne fu asamaan tiim rek fi Sénégal mën nga ne daanaka leeru barab bi àgg na fa fii nag ñetti téeméeri at yu manqué tuuti lañ ko taaloon Abdourahman Sylla moo ko taaloon ñu di ko wax Daraman jàngale na fi ba jóge fi ay njabootam jàngale fi ba jóge fi ay sëtam ak i sëtaatam ba fii ñuy wax ni jamono yi ñaar téeméeri at yu teg yoo xam ne moom amul benn bis bu dul alxames ak ajjuma wala muy bisu it te dëkk bi jànguñ alquran loolu moo amut ñaar téeméeri at yi ñaari siècle la ngi nii moom yoo xam ne fii moom boo fi ñëwee da nga fekk am mbooloo muy jàng alquran di tari di wattu te fii la Seydi Hadj Malick jànge lenn ci téere xam-xam yi Serigne Touba radiyallahu anhu jàng na ci ku ñu wax Serigne Ibra Binte Diané nga xam ne mam ci dëkk bii la jóge woon ñu demoon ca xareb Maba Jaxu ca Maba Jaxu ba mu wootee jihaadam juróy jooyee ca Saalum bokk na ci Serigne si jóge woon fi dem foofa tasanteeg Serigne Touba di door a noppi alquranam waajuram mu tedd wa boole ko moom mu toppal ko ci moom la mujje ci mbirum alquran te lii nag boo demee ci téere bi ñu wax an-Nubzal Mubarak Cheikh Mamadou Diop Dagana bind ko nee na sëñ Daam Diané rakki si Abdoulaye Diané moo ko nettali te kooku bindkat la woon ci kër sëñ Tuubaa li leen tax a jóg sax muy saytu mbind sëñ Daam Diané dafa nekkoon koo xam ne ku ràññiku la ci bind ba sëñ bi boole ko ci bindkati njaareem yi moom sëñ Tuubaa mas nañ wax ak moom ci mbirum alquran ba ne ko sama alquran Thilla Daraman ca la mujj ci ay sëriñam mu ne axbarani Ahmadou Diané al-Ma'ruf bi Daam Diané ibnu Saïd anna cheikh axbarahu bi anna axira man saxaxa cheikh Ibra Binte Sylla ammi cheikh Mamadou Yacine Sylla loolu soo demee ci Nubzal Mubarak da nga ko ci fekk kon da ngay gis ne kon fii barab la boo xam ne alquran ak xam-xam ak yarub lislaam yàgg na fi lool al asala li ñuy wax cosaane gi nag ba léegi nii mi ngi fi bari waa na foo xam ne maanaam ak modernité dugg na fa waaye fii asala gi moom mi ngi fi ba nga ni ndax boo xoolee dong yi rek
ni ñu mel da ngay xam ne ñii ay donga lañ yoo xam ne soo dee xool asala ba léegi ni mi ngi ci ñoom loolu nag dafa am lu muy signifié ci rôle daara ci Sénégal ndax fii yar bi ak muñ gi ak teggin yi ak jànkonteeg loo xam ne boo fa jógee daanaka dootoo gisaat xayaat bu taxasufiya bu mel ne bi nga doon dund ci daara ji loolu moo tax foo jëmaat rek day neex te ci yow foo demee da ngay adapté wu ci climat booba daanaka li ngay def ci daara jóge fa foo demaat fu ne day gën a jàppandi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Fallou Gallas Sylla ci kàddu yu rafet yi kon mbokk yi ñoo ko seetaan lii wax dëgg yàlla lu daw yaram la lu am solo la wax na ni mbir yi tëdd lépp kon nag ñu bàyyi xel ne suñu démb am nan démb joo xam ne démb gënu ko ñi nga xam ne xamuñu suñu démb nag dañuy yóotu ji loo xam ne bu dikkee day xajamal suñu démb wala mu jëlee ko fi kon nag nit ki aayut mu infitaax maanaam mu am ouverture di xool lépp loo xam ne am na njariñ ci àddina mu jël ko waaye na taxaw ci démbam dëgër loo ko ba noppi doog a jël leneen waaye ku daaneel sa démb mënatoo taxaw ci dara bay xëcc dara muy ñëw di la nga di ko jariñoo kon nag fa jazakumullahu xayran wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan wala ñu di ñu déglu ñëwaat nañoo ak yéen tey fii ci jàngub Serigne Sayar Sylla noo ngeeg yéen fii ba tey ci gox bu ñuy wax Mbakol nag ku ne xam na alxuraanam kon ba léegi ñu bàyyi xel ne ñoo ngi Mbakol ci jàngub Serigne Sayar Sylla ñu jox kon Serigne Fallou Gallas mu defal ñu ci ay leeral kan moo doonoon Serigne Sayar Sylla. bismillahi rahmaani rahim. kon ginnaaw bu ñu sant yàlla jël ci Nabi sallallahu alayhi wasallam sant ñi ñuy seetaan ñëpp te ndokkeel leen ci ñëw gu tedd gi ñëw fii ci barab bu tedd bi fii ëtt la ci kër Serigne Sayar Sylla Serigne Sayar Sylla moo ëtt bee ñu jógee rek moo ëttu Cheikh Massila Faty Khary ñaar lañ ñoo xam ne ñoo bokk waajur wu góor ak wu jigéen di doomi Serigne Cumbuleen kër gi nag Serigne Sayar Sylla mi nga xam ne mooy borom ëtt bi dafa teel a mokkal alquran moom itam te njàngale muy yaatu waaye bokk na ci li gën a yéeme ci moom maanaam ni mokkalee alquran noonu la mokkale nusxa yëpp ci téere yi ñu doon jàng ci jàpp Sëriñ Moxtaar Bintaloo ak ñemel na ñoom tey jii booy tudd yoonu murit di tudd xam-xam daanaka ci ñooñ rek nga delluwaat te fii la leen Sëriñ Tuubaa yabaloon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Fallou kon mbokk yi ñu yem ak yéen foofu yaakaar naa ne li mu wax doy na sëkk ci njariñ ñu jëriñoo ko te xam ne barke am na solo ci mbir wala mooy lépp mbir te barke yàlla def na ko fi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok mbokk yi ñuy seetaan kaamil bi ñu yor kaamilu Cheikh Massila Faty Khary la moo ko bind jot nañ ne itam kaamil yi mujj bind ci la bokk wala mën nañu wax ne sax xëy na mën naa nekk muy kaamil bi mujj bind ndax boo xoolee mbind mi boo xoolee xaw naa da ngay tàmbalee ci kaw mu mel ne lu jëm ci suuf li ko waral nag moom juróom-ñeent fukki at ak juróom nangam nga xam ne daal téeméeri at yi manqué lu dund te bi mu amee ñaar fukki at ak bi mu amee téeméeri at yi manqué ku ñu wax sëñ Mor Jaxate Ndemeen dafa wax ne sëñ Massila Faty Khary de ba ma ko xamee mu am ñaar fukki at ak bi ma ko xamee mu am juróom-ñett fukki xàmmeewu mu lu soppi ko ci moom xanaa bi jaaw ak magee da daa naafila alquran naka jekk ca daara ja da ko daa bind itam fu mu toll kaayal bii li wane ak yéemeem bi mu koy bind àgg na ci màggat foo xam ne da daa sóonu nga xam ne mënut a gis sax daanaka xel bi moo doon gis ak xol bi ñoom dafa bokkoon seen aada ñoom mag ñi maanaam bindu kaamil amuluñ ko woon waxtu maanaam dañ ko daa bind rek fu waxtu mu àggee ñu bindaat waxtu moo tax da ngay gis koo xam ne lim bind ci kaamil da nga naan bind na lu mat téeméeri kaamil rek fii daal ñi fi nekkoon di bind ay kilifa lañ yoo xam ne mbindum kaamil amuluñ ko woon waxtu amuluñ ko woon app loolu mag yu bari wax nañ ma ko. la xolam ak xelam mokkal gu mokkal alxuraan ak yàggum ci yàgg moo tax bi mu demee ba am juróom-ñeent fukki at yu teg kaamil yi mu mujj bind nga xam ne nit ñi dañ ko daa sàkku ci moom ngir barkeeloo ko nga xam ne mënut a gàntu moo tax da daa tëdd di ko bind kaamil bi wax na ne bi muy bind day sóonu di ko bind. nga xam ne boo xoolee mbind mi ni mu xawee jengal da ngay xam ne lii maanaam ak yàgg la ak man ak itam suñu borom def ci dënnam bi alquran ni mu ko def ci lawhul mahfuz kon nag kon loolu da ngay xamal ne kon yëpp ci karaamay awliya yi la bokk ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun